بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا الله يا من لا إله غيره يا من يجيئني دواما خيره يا الله يا من لا إله غيره يا من يجيئني دواما خيره صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تطيب الأزمان سيدنا محمد والآل ولستجب بجاه سؤالي أنت الرحيم الملك القدوس لك علي الشكر والتقديس أنت السلام المؤمن المهيمن أدعو بها وإنني أهيمن أنت العزيز الرب والجبار لك علي الحمد والكبار يا متكبرا له التكبر خالق يا بارئ يا نونغي سانت يالا دي جولي تي رونتي صلى الله عليه وسلم دي وقتي في تي تورو مبولم خليفه ييغا خامني ييب نيو طالب يي نيك داكارو تي ياكار شيخ احمد بامبا نونغي سانت يالا دي جولي تي رونتي صلى الله عليه وسلم سي نيو غيغا خامني تاي سيرين عبد الخادر مباكي إليماني توبا دي دومي شيخ احمد بامبا جوغي نكو توبا تاي ديكو فك سي طالب داكارو ييب لول لا نوي سانت يالا سانت غي نك فين كوي جيكي موي سيرين باغي في نيو التيني di juroom ñett fan ci wéru juillet ci atu 1985 ci la sëriñ bi ñëwé fi ci Dakaru fekk fi mbolém talubé sëriñ Touba yépp fas yeen yéne indil xéewal indil leen ay ngeeneel indil leen ay ndimbal ak yermandé indil leen itam xéewal go xamni gi kenn ku ne ci ñun bala na gëna dewen da nga xamni sëriñ Touba fekk ci won na la fi tay ci Dakaru gannaaw loolu no nga xamni bu baax nak taxawaay mbolém talubé ci Dakaru yépp bayiwuma benn ñëpp ñi ngi japp ni sëriñ Touba fekk ci na leen fas nañu yéene nak teranga ya ci war tambake mu jité lepp jité nu ci ak talubé jité nu ci bëgg Serigne Touba ko daan jangale boba ak legi ay at la ñu nan ko baye jabel sow di law be kuko yaakar ci gennu do wal kuko yaakar ci cour do deb law be bi dafa jax tak Serigne Touba jax tak Serigne Bassirou Mbacke kon Serigne Matar mbolo mi nga xamne rang nañu pour bëgg siaré man nañu dugg ci bir laaju dem ci sang yi waxtaan ak ñom ba xam nu ñu gisé mbirum kër gi ñun ñëpp nak noogi tay ci kanamu Serigne Moundakha mi nga xamni mbolem li nga xamni moy jëwri ni ngan gi ak lurul ngan gi moko jité nu bëgg waxtaan ak mom tuuti ci ñëwu Serigne bi fi ci kër gi ak ñëwu Serigne bi mu fekk ci tay talubé yi Serigne Touba yépp nu mu ko gisé ak it nu ngan gogu mel Serigne Moundakha nu barké lo rek ay kalimat ci yow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وعلمك ما لم تكن تعلم وصل للحق من الحق المبين ليقعد ما بان أو ما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وطلق لم ينح ذاتي جالب النيران أو جالب العارين والخسران لم ينحني ضرر النار الدنيا واختصني الباقي بخير السنيا ملكني ما لم يبع عني وقاد لي بقاء بالمن كرامتي كتاب من رفعني به إلى الجنان مذ نفعني مع ممات قنح النفوس ولسواي ساق تنفيسا إلى سوى نحو انتحاء الموت
نحى النفوس كلها بفوت لم تمحني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء الصوت موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نحاني جدل ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي إنما تسر مدى وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل علي عولا ترسي عن الأمراض والممات بقاء عاصمي من الشمات علمني بقوده إلي البيت رافعا بي المرضيا لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني التأمين نومي دولي سنتي الله بباح تي فني سنورم توفيق النوم نوي لقي السرين بي ci fan yi ñu tollu liggéey Serigne Abdou Kadir mi fi ñëw tey te liggéey Serigne Touba rek tax ko jóg ni ma koy waxee woon barki démb li may wax ak kilifa fédération yi liggéey Serigne bi dafay ñëw ngir liggéey Serigne Touba rek kon li ci des moo di njabootu Serigne Touba rek ko tax a jóg di ci liggéeyal si Serigne Touba kon li ci des rek mooy mi ngi des ci njaboot gi njaboot gi kenn ku ne taal benn taal bi bu ne war na jóg ngir diggante mook Serigne Touba seer si Serigne bi kenn ku ne nag sa digganteeg moom yaa ko xam sa digganteeg Serigne Touba rek la kon bu dee jëm jenn kenn par kenn kenn ku ne moo xam diggam ak Serigne Touba ma nga xam ne moom moo ko tax a jóg muy diggam ak Serigne Abdou Kadir bu dee daayira bu ne itam ñoo xam la dox seen diggante Serigne Touba te mu tax leen a jóg muy seen diggante Serigne Abdou Kadir bu dee fédération bi itam fédération yi itam ñoo xam seen diggante Serigne Touba ma leen tax a jóg muy seen diggante Serigne Abdou Kadir kon loolu rek njaboot gi ñoo ko war a xam ne Serigne bi ñëw na fi ngir liggéeyal si Serigne Touba ñoom itam yaakaar naa ne kon dara di lul ñu am perspective fas yéene liggéey Serigne Touba ci moom di taw fees ju rëy rëy la ci jamono ji ndax adduna kenn ku ci ne rek da nga ci am diir boo fi war a nekk te ma xalaatul jinne wala insi lala yaabudoon yi la suñu borom wax ñu jàmm ko rek mu loon fi indee kon ñun ñii suñu borom taw feexal boole nag Serigne Touba kon ñu jàmm ko liggéey Serigne Touba loolu rek lañ ñu fi indee moom moo ñu fi war a bàyyi itam kon nag fan yépp yoo xam ne yàlla defal nañu ci tawfiq yooyu fan nu muy xaas ci nu mën ci liggéey Serigne Touba loolu fan yooyu war nañ ko sant yàlla sant koo xam ne gën fëtiw ko kaw sant ko Serigne Touba kon nag yàlla nu yàlla dolli di tawfiq dolli nu ndimbal bayee sunu dund gépp nu mën koo jaay liggéeyale ko Serigne Touba li feeg noo ngi noyyi nan sant yàlla bu baax a baax te góorgóorlu rek li des ci sunu dund kenn ku ne ci nun fas yéene liggéey Serigne Touba rek kon Serigne Bedio Thioune mi nga xam ne itam mooy moom Cheikh Salihou Mbacke tey secrétaire général bu commune bu Pikine mi ngi nii toog ci biir mbokki taalu bi doon siyaar si Serigne Abdou Kadir Mbacke moom mi ni joxu kàddu gi mu sànni mbokki taalu bi ay kalimaat waaw man de dama doon siyaare si waaye ci biir loolu damay jëfe si ndigal ndax démb ci ngoon
dama wo serigne bi ci boum gi bëkk neek ba tontu ma tar jaxate mané ko neel serigne bi serigne abdou khadir ak sina ndakaru té bu ëllëgé dama fas yéné dem siara ji munima loolu neex na ko lool té mu ngi ma ci sant ci bir loolu mu may jox ndigal ci na dem siara ji ko té buma ñëwé na ko fasalé ci siara bi mom serigne saliou mbake mom wax loolu loolu lay doxé ci lama don dox lepit nak awa bari man ab yonen lay dox ci ndigal lay dox ci lolu rek lan nongi fi ci bir dal bi nga xamni dal bu mag la bo xamni ay kilifa lañu fi dalal ci bir ngan gi ah lu mat nangami kilifa ñi nga fi tok tay ñu bëgg waxtaan ak ñom waxtaan wo xamni day jëm ci ñewuk serigne bi fi ci manam dakaru lu ko sabab ak it ñew gi lan la kon serigne dam balano jallu ñu jëk la jox kaddu gi rek yow mi nga xani yow lañu gëna jëgël serigne dam mbacké ci am and ak serigne abdou khadir mbacké joggé touba ñew fi tay ci dakaru ñu laaj la ba xam ngan gi nu mu démé ak neeg bi ñaan ak ñaan lañ fi dalal tawakkal ngan gi day li liko sa moy dimbalé dongay rek xettalé dongay rek aduna ak alakhira neeg bi ñi fi dal moy serigne sam mbacké ak serigne abdoulaye touré ak serigne ara jatara ak serigne dam mbacke ñu ñu fi nek ci neeg bi waay li koy taxaj jog dal moy moy dimbele bindé fa ni rek waaw ñu leen di sant bu baax ci taxaway ak bëgg bëgg ak yeen ci ndax bëgg yeen serigne bi la yeen ci bëgg gi rek da ngeen bëgg ta sakku waaw kuy sakku da nga yëngut té bala ñu mëna xamné da nga bëgg sakku lu baax na ku koy bëgg ku neñ bala nga koy am da nga koy ñëk bëgg sakku ko am dor ci top waaw sëriñ bi nak tabarakallah yermane la ci ñun ñep yermane la julli yep man lañ wax ni sax jogul yer ku di talibé mourid rek ku di julli rek ci nga ko fu jëm fu neet da fay ñaan ci boramam ñu lekkale leen ak xéewal tagale leen ak d'accord daan nako wax ci barab yi nga xamné yeneeni barab yo xamné daana fa dem diko serigne bi mam danaka mandarga rek la am serigne bi gannaaw yer mari ji mam ci bindé fi yépp ak yene ji mam ci ñom ci solo ji ci japp na né mo war li bindé fi melni ci mam ko wax habit di jaxaliko di jaxaso ak mom lu neew neew da nga xamné bëggum genn képp la muy yalla yonentou bi serigne touba da sembul lenen ken musu ko gis lenn lu muy sakku lo xamne li ngir aduna li wa xamne li ñepp joon lu bari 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 ngir yalla tax mu ñu ci yalla rek la koy defat non rek la koy yalla bindi ba taana yeng yeng yi dal lu ñu rafet ndort la man na juri te ngene la ki xewal ci aduna bi yeb waxuma la réew mi waxuma la Dakar yéen ñii seen taxawaay bi ñoo ñaan yàlla yàggal ko te saxal ko te li ngeen ci yéene lépp ci jëmmal sëriñ bi maanaam ngeen am barab bii itam ki nga xam ne moo fi nekk muy barab bu Cheikh Moussa Bachir sëriñ Moustapha Mbacké nekkal ko fi te nekkee fi xelam ak xolam ak jikko yu mat sëkk ak nangu gu mat sëkk ak taalibi gu mat sëkk ak gëm gu mat sëkk moom it noo ngi ñaan yàlla yàggal ko fi yàggal ko fi ñi koy jàppale ñëpp lépp loo xam ne lii mooy xemim téefam xam ne moom la gën a bëgg ci liggéey sëriñ bi sëriñ bi may ko te may ko nu itam waaw jërëjëf sëñ Makhtar di ñëw leen di sant bu baax di leen gërëm lii ngeen di defit yëg nañu ne lu am solo la ndax jamono ji day dox
yoon bi buñ ko tàmbalee na ko sëriñ bi bëggee woon yar ci seen nit ñi jàngal leen buñ doxee ba jamono soppiku ba nga xam ne bi yoon muy bésu tey ji suñu doon daf koy yëkkati ci digg àdduna rawatina fii ci biir Sénégal. Mbir nag bu doxee ba yegg foo xam ne fii dafa yegg si fii mu yoon mu yegg tey dafa laaj ñu jógaat te takkuwaat te seet ay bunt yu bari yoo xam ne yii dañ koy doxal ndax képp koo xam ne kii boroomu gis nga wala boroom.